Sénégal l'inévitable cure d'amaigrissement boobu moom laa leen indiloon démb ak la nga xamante ne moo ca aajowu ci wàllu xibaar tey nag dafa mel ni loolu la ñu daal di dëggalaat ci xën mu njëkk mi nee na Walf Quotidien Sonko se défoule sur les magistrats son rabat d'arrêt dans le dossier Mame Mbaye Niang rejeté mbirum Mame Mbaye Niang ak la ca aajowu ci dossier la mu déposé woon ngir wàllu jubbanti dafa mel ni nag dañu ko daal di gàntal maanaam tànqamlu moom Walf Quotidien nee na Sonko se défoule sur les magistrats daal dina yàq lu mel ni xeme ñi nga xamante ne ñoo di magistrats yi nee na la justice discrédite la justice li nga xamante ne la justice yoon moo daal dina saxal yoon on a un gros problème avec la justice sénégalaise dañoo am problème ak yoonuk Sénégal ba tey Ousmane Sonko mooy wax rien ne peut m'empêcher d'être candidat maanaam mbirum candidature am bi nga xamante ne dafa nar a taggatémbewu moom Ousmane Sonko nee na dara du ko empêcher mu doon ko maître Babacar Cissé avocat bu Mame Mbaye Niang nee na il faudra l'avis du conseil constitutionnel en 2029 pour son éligibilité en tout cas ki nga xamante ne moo di conseil constitutionnel am na ci kàddu yu mu war a yëkkati ngir mu mën a bokk wala ñàkk bokk ci atum 2029 maître Bamba Cissé avocat de Sonko cette condamnation est éteinte par la loi d'amnistie dafa mel ni tegu loxo gi wala sax daan bi loi amnistie daal dina ko dàq Walf Quotidien xëy na ko ñun di avocat Ousmane Sonko ñu dem ci Sud Quotidien moom la mu xëyee ñun tey nee na rabat d'arrêt dans l'affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang la nga xamante ne moo di déposé la mu ca déposé woon daan ya nag dafa mel ni dañu ko daal di faralee ci mbirum ca Ousmane Sonko la Cour suprême déboute la défense Cour suprême daal dina gàntal défense bi maanaam ñooñi Ousmane Sonko ak la ñu jëloon teg ko ci ndoddal ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang Sud Quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci Le Quotidien nee na les pouvoirs élargis de l'Assemblée ak na mu daal di yaatalee ay mbiram jëm ci wàllu taxawaay règlement intérieur bu bees ba maanaam la ñu fa daal di teg ci charte ngir doxalin gu ñu fas yéene jubbanti moom Le Quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñi déggul wolof les attributions de la commission d'enquête parlementaire renforcées elle peut entendre un magistrat sur avis du garde des Sceaux moom journal bi xëy na ko ñun ne mën nañoo déglu ki nga xamante ne moo di magistrat ci ndigalu ki nga xamante ne moo di garde des Sceaux ñu dem ci beneen xët di les échos nee na la cour suprême déboute Sonko jamono jooju cour suprême daal dinañu gàntal Sonko wala tànqam nañu Sonko ci la mu déposé woon ci mbirum Mame Mbaye Niang journal bi xëy na ko ñun l'avocat général avait estimé que l'amnistie couvrait le dossier mais la cour ne l'a pas suivi journal bi xëy na ko ñun Sonko s'abat sur la justice et menace en tout cas jamono jooju Ousmane Sonko daal dina defaat lu ni mel jàkkaarloog way taskatu xibaar yi ngir leeral ci mbirum justice ak na muy doxalee jamono jilee yoon ak tegjik yoon moom noonu la ko daal di gisee les échos loolu la xëyee ñun enquête la mu xëyee ñun tey nee na le Sénégal en zone grise jëm ci attaque terroriste d'Iboli Kaay Nioro du Sahel yenn ci ay gox yoo xamante ne xalaat nañu ne terroristes yi dañ fa daal di am doxalin ak di attaquer boo moytuwul moom enquête xëy na ko ñun ñeneen Sénégal nag mu ngi ci daan wàllu risque ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ndax la ko dëndu Sénégal ci ay dëkkandoom dañu gis ne da leen jege lool mbirum terrorisme ak nañu cay doxalee moom journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi en tout cas Diboli mu ngi nekk ci ñaata 1,3 kilomètres de la frontière sénégalaise lu toll ci lu tombal ñetti kilomètres moo ko séq ak frontière bu Sénégal te la menace djihadiste mu nga fa s'approche du territoire national bu ñu sukkandikoo ci enquête mi araftu ñu dem ci l'observateur la mu observé tey jëlee yàlla na fa yem yàlla bu mu fi dugg si l'observateur nee na Sonko l'arme secrète li nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak arme bi nga xamante ne dencoon na ko fas yéene koo génn jëm ci tijjeeku dossier contre Mame Mbaye Niang journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'info la mu informé tey jëlee Sonko règle ses comptes avec la justice jamono jooju Ousmane Sonko daal dina xëyaat ñu waxaat ca moom jëm ci mbirum yoon ak la mu ca yëkkati kaddu moom journal l'info di ñu ko informé bokk na ci kaddu ya il va demander la réouverture du dossier de l'affaire Mame Mbaye Niang ñu tijjiwaat dossier bi amaat ci akub lañ bët je regrette la justice mais lorsqu'elle ne joue pas son rôle correctement je serai le premier à le dire
ngeen baal ma ci wàlluk yoon waaye bu deful yoon man maay njëkk taxaw ne leen defoo leen yoon l'info xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi ak yeneen i kàddu yu mu daal di yëkkati ñu dem ci beneen xët di laas bi ko dëggal nee na la Cour suprême douche les ardeurs du PM. Cour suprême dafa mel ni daal dina sotti ndox mu sedd guy ñi nga xamante ne moo di premier ministre bi na mu doon doxalee ci arme wala sax jéego ya mu doon doxalee dafa mel ni Cour suprême daf ci daal di xëpp ndox laas xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci tribune nee na Ousmane Sonko sa braque contre la justice moom nag maire ba fut la daal di def ci mbirum doxalinu ko yoon jamono jilee journal bee ko xëyee ñun tribune ñu dem ci beneen xët di point actu moom point actu la mu pointé tey Sonko contre attaque et brandit le fameux rapport moom Ousmane Sonko tontu ga mu tontu ci dogalu justice mi ko séqaleeg Mame Mbaye Niang la mu yëkkati bokk na ci nee na la Cour suprême rejette la demande de rabat d'arrêt confirme l'inéligibilité de Sonko et l'amende de 200 millions de francs CFA amende ba nga xamante ne tegoon na ko ci ndoddam 200 millions yi moom Cour suprême daal dina ko dëggal ak ñàkk bokkam ci élection yi ñu jëm je demanderai à mes avocats de remettre dès aujourd'hui le rapport pour rouvrir le procès pour fait nouveau en tout cas ñu war a tijjiwaat dossier bi ngir amal ci àtte on a un gros problème avec la justice se plaint Ousmane Sonko mi ñaxtu ci doxalinu justice personne ne peut m'empêcher de candidater à une élection prévient le PM moom araftu ga mu araftu nee na kenn mënu koo teree nekk candidat moom Sonko ba tey ci ay kàddoom annoncé na ne dina daal di tij maanaam bind na ministre de la justice ngir nag justice bi daal di amal ak dossier gu tijjeeku waaw gën ko yaatal ci doxalin gi c'est le même Sonko que vous aviez connu qui est encore là dixit Sonko nee na nag Sonko ba ngeen xamoon bu njëkk ba tey moom ngeen di xam jamono jilee waaw bii moom Sonko ba ñu xamoon boobee ca jamono yooyee la woon c'est Amadou Ba qui a signé la mission d'inspection bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko ba tey ci xënu point actu direct news la mu xëy ak ñun tey wax ci leneen nee na BDF keneen ku daal di araftu te ñaxtu di Pape Djibril Fall compte saisir les juridictions internationales moom Pape Djibril Fall nee na dina daal di boole ji ca international ci affaire Azer APOE ak dilatoire dont la constitution d'une commission d'enquête parlementaire direct news xëy na ko ñun nam ca nar a fesee moom Pape Djibril Fall ak porte plainte yam fas yéene porte plainte ci bërëb yi malim ci mbirum énergie ak la ca aajow direct news le soleil la mu yégal tey ci jant bi 227 milliards de francs CFA espérés des hydrocarbures en tout cas mbirum énergie jamono jilee ak hydrocarbures ak la ca aajow pétrole ak gaz programmation budgétaire 2026-2028 lu toll ci ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ci wàllu milliards ñu ngi koy espérer moom le soleil di ko daal di junj yor la mu yégal ñun nee na la révolution en marche en tout cas révolution gi daal dina yeewuwaat bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko mi annoncé ne plan de redressement économique salvateur et exhume ses dossiers judiciaires mbirum relance koom-koom gi ak li nga xamante ne moo di yenn yi dossiers yamu daal di sulliwaat moom yor xëy na ko ci xën mu njëkk mi wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar képpee record la mu record de tey nee na mondial des clubs Manchester City Al Hilal 3-4 maanaam ñeenti bal ci ñett wala ñetti bal ak ñeent un Koulibaly taille en tout cas double KL daal dina wane boppam ci match boobu léegi naaw ba mu ca dugalee wane ca xarañte CAN féminine 2025 match amical les Lions surclassent l'Algérie gaynde Sénégal yu jigéen ñi daal dinañu yitt ñi nga xamante ne ñoo di gaynde wala sax équipe yu Algérie équipe bu Algérie équipe jigéen bu Algérie waa koy record loolu xëy ñun ci xel mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi bala maa dem ci nuyoo gi ku nekk la ma lay jox ci pensée du jour